jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info Actubuzz ñu wax rek ci xibaar bi nga xamante ni ñoo ngi koy gis dépp ci ngoon ñu xam ne ni kat ki di Ousmane Sonko dafa mel ni rek li ñuy wax di fatt fépp loole moom la mujjeewu yu si ginnaaw bi nga xamante ni rek ñii di état du Sénégal tas nan parti bi di Pastef jaari ci décret boo xamante ni ministère de l'intérieur moom moo ko génne woon ki ka fi nekkoon di Antoine Félix Diome boobu ba léegi nag moom ki di Ousmane Sonko ginnaaw ndam yi nga xamante ni rek am na ko ci kanamu yoon ñu di waa DG direction générale des élections lànk ba kandaar rek ni duñ ko jox li nga xamante ni rek moom mooy ay fichier de parrainage am fa li nga xamante ni it mooy caisse de dépôt et de consignation yi nga xamante ni fanweeri millions yi nga xamante ni képp kuy laaj réewu Sénégal moom nga fa war a déposé ñu bañ ne duñ ko jox lii di quittance moom kii di Ousmane Sonko nag ak ay avocat am ginnaaw bi nga xamante ni rek ànd na ak seen huissier boo xamante ni rek constaté na lépp ñu xam le woon ni dinañ déposé lii di seen candidature te it candidature boobee buñ ko déposé kenn du ko mën a tere jàll ñoom nag ni ki tey ji rek ñu xam ne ni déposé nañ fële ca conseil constitutionnel lii di candidat wu candidature Ousmane Sonko ba ñii di waa DG recevoir nañ ko sax waaye it jaare ko ci parti ki nga xamante ni rek mooy di Moustapha Guirassy mi nga xamante ni rek mooy seet Sénégal parti boobee dafa mel rek moom moo jël décision rek ngir investir ki nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko candidat wu parti parti Pastef bi fi woon ngir rek ànd ak moom Moustapha Guirassy dal di koy jiital moom Ousmane Sonko mu nekk ki nga xamante ne rek mooy candidat wu parti boobale di seet Sénégal di parti bu Moustapha Guirassy ci loole baneen wet bi ñuy xam le ni kat lii di parti Pastef ñoom ñu ngi wala bokk ñu ngi déposé li nga xamante rek moo di candidature kii di Bassirou Diomaye Faye maanaam Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñaar yëpp rek déposé nañ ko fële ca conseil constitutionnel ba conseil constitutionnel dal dina koy recevoir ginnaaw bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko dañ ko choisiral parrainage député yi ki nga xamante ne rek moom moo di Bassirou Diomaye Faye ñu choisiral ko parrainage citoyen maanaam askanu Sénégal bi ñoom ñoo koy parrainel ñu xam ne rek ni ñoom ñaar ñëpp déposé nañ seeni candidature fële ca conseil constitutionnel ba conseil constitutionnel dal dina koy recevoir ci fàttali nag conseil constitutionnel boobee dépôt candidature yi mu ngi war a jeex ni ki suba wala boog tey ci minuit mën nañ ko wax muy le 26 ci bu minuit jotee ginnaaw bi nga xamante ne rek ñoom xam le nañ sax ni ki démb ci dimanche ak tey altine ak suba lépp nekk ay bis yoo xamante ni bisu feet la ci ñoom waruñu woon a liggéey waaye ñoom it ngir woyofal candidat yi ñëpp mën a dem déposer seen candidature waral nañu xam le ni kat ñoom dañuy continuer maanaam may nañ ñëpp ñu ñëw déposer li di seen candidature dañuy liggéey bis yooyu nga xamante ni waruñu ko woon a liggéey di fàttali ñu kii di Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar ba tey ji moom it déposé wul fële lii di candidature am fële ci conseil constitutionnel jërë ngeen jëf mbokk internet info Actubuzz kon daal mel ni Moustapha Guirassy partem bi di seet Sénégal moom moo investir kii di Ousmane Sonko ngir mu nekk candidat am élection présidentielle 2024 wala moom Ousmane Sonko mu ngi demee ci parti bii di parti Moustapha Guirassy jërë ngeen jëf mbokk internet info Actubuzz wéy leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneen xibaar